wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma bikum min ni'matin fa min allah. mbokk yi ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waa may xéewal ci sunu yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëw ak yéen ci jotaayu ñaareel bi ci jaar-jaaru Seydina Moussa alayhi salaam. ngeen Seydina Moussa Imran moo ko jur, Imran Yasxar moo ko jur. boo ko toppee di nga ko topp ba àgg ci yonte yàlla Yusuf. Yaaqub jur ko, Yaaqub Isxaq jur ko, Isxaq Seydina Ibrahima alayhi salaam moo ko jur. nga xam ni silsila nubuwa la boo xamee ni silsila bu màgg la, silsila bu tedd la. ay jëmm la yoo xamee ni kenn ku nekk ci ñoom tànneef la. ñaareel bi yonte yàlla Moussa ci ulul azmi mina rasul ca la bokk alayhim salaam. yàlla boole ko ca ñamu tànn, boole ko ca ña gën ci xeet yi. jaar-jaaram ñu mën cee jàngee leçon yu bëree bëri, kenn ku ci nekk mën caa gis sa bopp, ndax di nga am loo xam di nga ko jël comparé ko ak sa dund. lam doon digle nga koy def, lam doon tere nga koy bàyyi en tant que yonent. jaar-jaar yi mu seqaloon ak ka gënoon a yées ci kaw suuf muy firawna al-la'in ca doon woote ni moom mooy yàlla ju mag ja. fa firawna jaar ba al ku nga xam ko moytu ko, fa firawna jaar ba yàlla mere ko, yow nga moytoo loolu moytu mu dal la. jaar-jaar yi yonent yàlla Moussa ci njaalbeenu door bi gisoon ngeen Imran waxtaan nag papaam ba nar a yóbbu gan ya, waaye daje naag soxnaam ndeysaan. soxna sa ni ko daal buur bi day yableeti na, ñi ngi jël nit ñi di leen yóbbu ca àll ba, yow ñi ngi lay wër, boo moytul rek buñ la jàppee mën nañ laa yóbbu foofa. doon nañ la laaj sax mu ni kon man de maa ngi leen di tàggu yéen samay mbokk ñi mu àndaloon gani baayam yi, di leen far leen dellu rek seeni kër, ca xam ni sama njabootu su ma ñëwaatee su ngeen ma gisee baax na, su ngeen ma gisul tamit ngeen xam ni loolu la yàlla dogal. xam ngeen ni Firawna moom la ñu xam ca moom mooy alak nit ñi, fitnaal leen, jaay leen doore, loolu rek lay def. waaye ndeysaan Imran a ngi noonu nag bëgg ci dem, waaye jàpp nañ ko, ñu ngi koy wër, waaye tàggoo na ak njabootam ngir nag fas yéene bu ko ak njabootam amee sens gisaat baax na, suñ ko gisaatul ñu des ci diine ji tënku ci li nga xam ni mooy sharia, amaana jëmmi jamono dana mos a gis ak ñoom. waaye mbokk yi fas yéene nañ ci ànd ak yéen ci kàttun yàlla subhanahu wa taala, di ñaan yàlla may ñu tàmbali jeexal ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla na ko yàlla def ci sunuy xol, def ko ci sunuy ruux, ñu dund ko, yëg ko ba am cër ci yàlla, fa mag ñi àggoon ci cër ca yàlla. nañ doon yëge yàlla, nañ doon jaamu yàlla, nañu moytoo woon sofaan, nañu moytoo woon ay bakkaar. ñun ñëpp ànd yàlla defal ñu loola. dina ànd ak yéen ci firi bi ci olof incha allahu taala. seen mbokk ci yàlla Mame Bocar Cissé nga xam ni moom la yàlla nattoon mu àndoon ak yéen ca Seydina Yusuf alayhi salaam. kon incha allahu taala danañ ànd ak yéen ci ñaareelu jotaay boobu, bu ko defee xam lan mooy contenu bi, lan la ñaareelu jotaay boobu di indi incha allahu taala. di wax ni rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam, bësal cloche bi dara bañ laa raw, waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda. lii seen kóllëre maam Ismaïl la, sunu maam buur bi nga xam ne moo jiite woon fi. ñun am nañ benn document bu mel ni mi ngi nekk ca dossier buur ba, am nañ ko. jërëjëf yow kilifa gi jëw buur bi. ñii ñoom ñooy ñi yow mi nga xam ne yaa bokk ci Ismaïl, dégg naa sa mbir. léegi nan laa lay mën a boole leen njaboot Ismaïl, waaye dañoo tasaaroo ci dëkk bi nag, neexu ñoo dajale. ndax yaakaar nga ni su ma la dajalee mbooloo moomu dañuy bàyyi sama dëkk bi daal di dem ànd ak yow, loolu nga yaakaar?
déedéet loolu wër te am ci suñu diggante surtout ay sëti yonent danaa la ma may la ay jaam yu am doole ñu nekk seeni jaam di leen liggéeyal di dimbale aj ñey aj màkka su nit ñi gisee ca jotaay booba seen dooleeg seen waajtaay ñu boole ànd ak yéen seeni xol ñu daal li féete ci seen wet nag li buur bi gis day loolu mooy li wér loolu mooy li nga xam ne nag moo tegu ci yoon léegi mbokk yi ñu xool nag fii lan moo fi nekk Firawna 10 heures gu jot wala bëccëg gu jot yor gi fii lay ñëw nag di jaamu amunam jooju gis nga yàlla ji mooy amun moom lañ misaal ca moo nekkoon ci Yuusuf moom ndaxte jamono Yuusuf ba yonente ga tasaaroo diina ja tasaaroo dañoo bàyyi woon wan ginnaaw yàlla yi léegi nag kii ci biir xeer yi di ngeen xam aw turam moom mooy kan waaye daal bërëb bi fi la Firawna di ñëw yor gu jot di wéetal amun di ko ñaan bu ñaanee ba pare nag doo ko dem lijjanti wàllu pale bi waaye daal su jógee këram daal fii lay ñëw ñaan ay ñaanam doog a xëy ci liggéeyam maa leen wax tuuti ci Firawna moom am na may yu ko yàlla mayoon moom nag nekkoon na koo xamee ni ku fonkoon yaayam la ndax lekk gu yaayam musaana lekk ab añam ak reeram moo ko daan yenu këram boobu nekkagul buur def tànki ne yóbbul ko buur bi yóbbul ko yaayam ba yaayam ñaanal ko lu nekk mu am ngërëmal yaayam waaye it daawul biddanti moom laata muy nekk buur daawul tifli lu bari fajar gu jot daan ubbi ay fenêtre am pour nasima sabaax boobu yooyu yëpp mayoon nañ ko nga gis ni ko amoon ay mbir la waaye nag bis bañ ko defee buur nag li ñaan buur daa aay ak i dagam Firawna ngi noonu di ñëw buur aayul dag yaa aay léegi nag ñu ni ko bàyyil buur day nelaw ba biddanti sa yaay bàyyil ñu ko yóbbul ak lekkam bis bañ ko njëkkee yóbbul ak lekkam yaay ja gisul doomam ja ko daan indi mu ni kooku day tuskare ñeel na ko Firawna ngi noonu mbokk yi fii lay ñëw nag di fi jaamu Haamun te xam ngeen ni Amun gisoon ngeen ko ca filmu yonte yàlla Yuusuf waaw mooy jàll ja waa Égypte daan jaamu diggante boobu ak bii nag toll na ci 300 at wala lu ko ëpp ma ngoog maanaam ëpp na sax loolu ay junni at ak lu teg la ndax diggante yonent yàlla Muusaa ak yonent yàlla Isaa junni at la ca lii moo jiitu loolu ma ngoog Haamun yàlla yi man maay sab jaam man maay sa ki lay jaamu ki lay liggéeyal maay ki lay liggéeyal sab surga léegi nag man maay Firawna bi nga xam ne mi ngi ci place bi gën a kawe am doole lool samay maam laabaloon nañ suuf si saa baay tamit laabal na ko maa ngi nii di laabal sa bërëb yi ngir ma yëkkati sa teraanga ma yeesal sa jaamukaay yi ma toftale sa liggéey bi nga xam ne mooy fi fépp fu ñu lay jaamu rek ma toftale ko am na kuy génn ci xeer koo koy kan mbokk yi gis ngeen am na kuy génn ci xeer yi fii waa ji ñaane nga xam ni fi la yaakaar léppam am na jëmm ju fa tëll gu yéeme mu mel ni daal yàlla jim doon ñaan doomam daa juddu loolu lay nuru mu mel ni yàlla jim doon ñaan doomam daa juddu kii kan la maa ngi lay woo yow Amun maa ngi lay woo yow Amun mooy yàlla jooj ci ginnaawam sa doom ji di yàlla ngi nii feeñ na tak sa doom ji feeñ na de kii mooy sa doom ji nga xam ni dafa sell ca di la jaamu sa wax yo gaag yàllay Haamun waxam ja wér na léegi ñëw ci ndénkaanam li nga xam ne moom la ñu tuddee Haamaan moom la dénkaane woon kon Haamaan la yow yaay kan laa wax sama kilifa gu Firawna gu màgg gi
am naa foo xam ni fi lañ bind suñuy jaar-jaar sama maam ñoo bindoon lii ak seeni dessin moo nekk nii sag yónnent nag sa ci yàlla yi amun feeñ na mi ngi nii sa dossier ngi nii dama ne yow yaay kan man maay Haamaan doomu Haamaan ki ñu tuddee Haamaan mooy sunu yàlla ji mooy Haamun moo ñu tuddee aw turam sunu tur dañ koo focce ci turam man maay Haamaan kon yàlla ji sa ginnaaw moo ma tuddee tur wi waa léegi damaa bëgg nga xam say jaar-jaar yow mooy lan moo tax nga nekk bërëb bii lan moo la réalisé ak bërëb bi sama maam day nekkoon na moo daan yor baxadam buur ba Firawna yépp ci kanamam lañ daan sujjóot ngir kut barke ko koy saa maam waaye nag mbon gi tasaaroo na ci réew mi ca àll ba nag ca yor seen mbir daal demoon nañ ba jàpp benn jaam boo xam ne ibrani la woon ñu koy wax Yuusuf ca bu yàggoon moom moo yàqoon réew mi da daan saaga suñu yàlla yi saaga yi gën a bon tasaare na ak mbon ci réew mi ñépp mujj bi bàyyi Haamun yàlla jafa nekkoon doon ko jàmm ñu daan ñuy xeeb labbe yi saa maam moo daan yor mbaxanam buur ma moo yàq saa maam fii la deewe fii nga xam ne fii laa génn ca fii laa doon bëgg a deewe man fii la sama maam nekkoon bu dee mbaaxuk Aamun dabaatal nañu kon dey ci agsi gi nga agsi yow mi nga xam ne yaa yàlla ju mag ji bu du woon Aamun dabaatal nañu indiwaat la kon day tuskare danañu ñeel ñun ñi nga xam ni ñun ñoo nekkoon loxoy ndejoor yi suñuy maam moo nekkoon loxoy ndejoor yi buur yi fi nekkoon kon Haamaan bul jàq ndax na ko nag dinaa la jàpp bis ni tey ndaw loo xam ni kenn du ko mooy ministre ak àndandoo boo xam ni kenn du wuteek moom ci xalaat Haamaan xam ne ni diilam tàkk na ñun dellu ci góor ga ndeysaan yow mi nga xam ne yaa gën a màgg ci ku ñuy tudd allahu akbar yow mi gën a yell ci ku ñuy jaamu kii mooy Yasxar baayu maamu Muusa sama baat suufeelu na ci yow yàlla saay rangoñ tuuru na ngir sa jëmm ji ak sa màggaay yàlla sa màggaay yëkkatiku na yàlla nag ma yërëm yow mi yàlla dëgg ji ku dul yow du yàlla yow sama boroom am na ku dugg si day kii mooy Yasxar baayu Imraan baayu Muusa góor gi bul jàq yow yaay kan man sunoo lañ may tuddee sama baay mooy Naafiya ci ban nit nga bokk man Égypte laa bokk sama cosaan mooy ci buur yi sa yére daa rafet lool dama lay wax dëgg waaye bul jaaxle saa bàyyi texu Firawna mi buur bi la bàyyi Firawna mooy bàyyi te xam de ñoom ñaar seeni bàyyi bokk ndey ak bàyyi bàyyam moo yore woon état bi moom lañ doon wóoye borom doole ji bari ji doomam ja moo gën a tar sax aw ay ci moom mooy Firawna mi fi nekk yow ndaw Misri bi yow mi nga xam ne yaay doomu bàyyi Firawna noo xamee sama bërëb bi ginnaaw ñaari weer rek fii daan naa fi ñëw ci may yooru di la déglu rek waaye boobu daawa yëg ni maa ngi fi ñëw léegi loo bëgg dama jaar ci say expérience ma déglu say ñaan ma gis la jëmale woo sa xar kanam ci jëm wala ay yàlla wala ay ndënd sa diine daal yéem na ma sama xol jeng na jëm ci yow kon léegi loo bëgg fi mu nekk nii dama bëgg nga xamal ma sa diine
أسلمت وجهي لإله man de jébbal naa sama jëmm ji yàllay kenn ki yàllay dëgg وإلهي muy sama yàlla وإله كل شيء di yàllay lépp lu manti doon والإله الحق mooy yàllay dëgg ji الذي جبلني من moo ظلمات ma amal ci lëndëmi suuf ثم من ظهر أبي yóbbu ma ci sama ndigal baay ثم من رحم أمي génn ma ci sama roxumu yaay ثم من عماء الطفولة jaarale ma ci ndaw ci ngone ثم وهب لي السمع mu may ma ak dégg والبصر ako gis والفؤاد may ma xol ورزقني mu wërsëgal ma وأطعمني mu leel ma وسقاني mu nàndal ma فأي دين هذا؟ kon bii ban diine la diine bii moom ban diine la هو الإسلام loolu mooy lislaam muy ak jébbalu ci yàlla allahu akbar الإسلام. diine yi jébbalu ci yàlla وكيف عرفت هذا؟ noo xame boobu diine هداني yàllaa ma ci gindi rek فطرتي ci ak mbaaxam وبما بلغني ak li nga xam ni ci jaar-jaar yi téere Ibrahim jàng naa ko ca الذين تعلموا بوحي nga xam ne ñi ngi ko jànge ci kàddug yàlla فأمرهم mu digal leen فعلموا mu jàngal ko nit ñi xamal ko ña ca des loolooy diine lislaam foofu la jaare هل أنت نبي؟ ndax yow ab yonent nga كلا déedéet mukk لا أقول على duma الله wax ci yàlla lu dul dëgg فمن ذلك النبي الذي kon yonent علمك boobu الإسلام؟ ngay wax ni ci moom nga xam lislaam mooy kan يوسف بن يعقوب yuusuf doomu yaquub ابن إسحاق doomu isxaaq ابن إبراهيم doomu ibrahim تعني ذلك العبراني da nga cee jublu ibrani boobu nga xamee ni ca misra la nekk 100 عام إلا قليل. depuis ñetti téeméeri at أجل aha kay moom la لابد أنك آمنت بيوسف kon yow gëm nga yuusuf لأنك من أصل بدوي. ndax yow ci kaw gi nga bokk الدين دين diine ji الله diine yàlla la والله رب الناس yàlla mooy borom nit ñëpp xàmmewul kaw kaw wax kaw kaw ku dul kaw kaw firaw naa ngi noonu ginnaaw ba mu ñaanee yàllaam ja nag Haamaan feeñ na fa nee na ko bis ni tey danaa Haamaan a ngi ni gis ngeen lim sol léegi nee na ko firaw nee na ko nommé naa la yaay premier ministre kenn du wuuteeg yow ci ay xalaat kenn du la mooy ci sa ndigal loo wax ma exécuté ko ma wéyal ko waaye Haamaan da koo nax ba dugg si fii rek ñu bàyyi loolu xel waaye ñu xool yeewuteeg Haamaan fu mu toll ndax comme que am na pexem ba fexe ba bokk ci état bi léegi mooy main droit mooy loxo ndeyjooru ki nga xam ne mooy Firawna ci palais bi buur nag bu toogee ñëpp day ñëw nuyoo Naafiya mi ngi dugg si moo jiite Zahriya mooy bàyyi texu Firawna ànd na ak ñaari doomam Ano ak Sino déglu ma yow Firawna mi nga xam mooy kilifa gu màgg gi yàlla yee ko jur bis bañ ko tegee ci état bi ci la ko yàlla y jur doomu yàlla ji amul jegeñaale ci wàllu askan lépp luy askan deñ na ci moom lu jëm ci wàllu nit deñ na ci moom ba mu nekk yàlla soo mënta bañ a wax leen waxal askan wu jëm ci wàllu suuf lu nga xam ne jiitu na kon neel bàyyi texu yàlla ji ci deret ci jëmm ndijaayu bàyyi yàlla ji ci yaram doomu yàlla ji ci yaram soxna si yàlla ji ci yaram noonu waaye wax bàyyi texu yàlla ji papa yàlla ji loolu amu fi kii amatul askan ci wàllu bàyyi mooy yàlla ju mag ji waaye wurus wa nga xam ne mooy jamaawu màgg wa ci jëlu ci wàllu yàlla ji màgg na àgg na ci kawe waaw sori na lépp luy ak jege ñaale kon kii mooy yàlla ju mag ji tàgg na ko nag léegi ñi ngi joxe ndigal nag pour Ano dugg si ak njabootam gis nga day ñaar ñim àndal doom ji gis nga ma la kële moom sujootul waaye ñii des sujoot nañ kii lan moo ko tax jébbaluwul ci man sujootul sama kilifa gi kii wan ko ginnaaw kii daa dofum xel daa dof daa feebaru xel
bu fekkul woon da ngaa yónnee ci man ni naa ànd ak sama ñaar doom kon moom mii na fa toog moom du ànd ak man ndax sa màggaay gi moom yëllawu ndax damaa xam ni daa dof jikkoom dafa yàqu xolam dafa yàqu ba tax su jootalu la yaa ma wax rek naa indaale samay doom ma indaale ko waa kii ci des nag moom cay bu boo ko mayoon ndigal ba mu wax di nga xam ne kii mooy kan sama doom ji may ko ndigal mu wax rek waxal ñu dégg kii mooy aanoo bu ma yàlla ju mag ji joxee ndigal kon dinaa sant bu baax dinaa way mboyu mbégte ma wàcce biddéew asamaan yi ma tàllal géej yi ak or yeeg jamaa yi lépp di ci jóge ci montagne yi ma gaaral ko yàlla ji fay yépp dama koy wéyal ci sag suuf ma teg ko ci say suufi ndëggu ak sag màggaay loolu la bëgg ku ko tagg kii moom mën naa nekk kii moom ku baax la kii moom xelam baax na kii moom mën naa ànd ak moom waaw Haamaan testé ko nag nattul ak yeewuteem ñu xool fu mu toll moom laaj ko ay laaj cay waa kii nu mu tudd sax kii aanu la tudd aanu tontu ma ni mu gën a gaawe lan moo teew ba pare jóge fi ak lu fi jóge ba pare teew lu teew jóge fi ak lu teew ba lépp lu Firawna bëggul moom mi yàlla ji loolu nekku fi donte teew na sax lépp luy kontaan loo yàlla ji loolu mi ngi fi ci xol donte nekku fi sax mi ngi fi ah waaye macha allah waay jaajëf ndeysaan yow moom cet dégg nga laaj ba de alxaadirul xayb wal xaybul xaadir ka ca de say tontu yow mu luumi dof bi tontal nu mu gën a gaawee lan moo teew ca newu fi ak lan moo fi nekk ba pare ca jóge fi oh ñu déglu ko li teew ca jóge fi loolu mooy poñetum àdduna ak taar-taari àdduna ndax dafa gaaw a jeex waaye li fi jóge ba pare ca mi ngi fi loolooy dee dëgg la yàlla waxir na ko ba pare ginnaaw dee nag rek lay fa des de taxaw ci kanamu yàlla mi nga xam ne mooy yàlla dëgg ci ya nga wax yàlla yow tuskare ñel na la da ngay jaamu jeneen yàlla ak jaamu la kaw koy tuskare ñel na la ndax da nga am jeneen yàlla jurul man Firawna moom il lay jaamu allah la ñuy wax mooy diine dof ya mooy diine Yuusuf nga am ab kaw kaw la woon Kanaan la bokkoon diine jooju jóge woon na fi bu yàgg aw nitam jëlee nañ leen fi it waaw may ma kilifa gi rek yow yooyu yëpp setal nga ko lu dul benn mbooloo moo xamee ni képp koo rayoon rek ñoo fi des seeni sët a fi des ñoo ngi fi am nañu fi des benn par benn ñooñooy nit Yuusuf am nañu fi des ba léegi mooy aw askanam ñooñooy askanu mbokkam ya ñooñu waa banu Israël doomi Yaqub la ñoom la am nañu fi des mais loolu dindi woon naa ko fi ñu ngi woon tasxiir laa leen yóbboon ñu leen di tàggat comme ay bàyyi ma di leen def lu bon ñuy dagg ay garab ñuy sàmm ay xarak yooyu lañ fi nekke waaye am na dañoo jurante waat màgg nañu nàmm gu gaaw a gaaw lañ màgg xanaa gisoo léegi nag gisoo jeexit bi ca la bokk ñu mel nii ñu mel nii ñu ngi fi ku mel ni kii ñu ngi fi yàq nañu pas-pasu ndaw yi nga xam ne day jéem a jigéelu ci yàlla ji ci wàllu askan yàq sax nañ sa xelam mooy sa doomi mag ji léegi loo may xelal yow Haamaan ma def ko comme que laal nañ ba laal sama famille loo may xelal man awma lu may diisoo yàlla ju mag ji ñu Haamun moom mooy diisoo gi waaye du man waaye du jaam bii rek Haamaan man gis nga ni nga ko naxe kon wax yu day wàcc yow xanaa kon yàlla ji day wax ak yow mi nga xam ne yaay doomi Haamun déglul ñu déglu lu sa baay wax ci yàlla ju mag ji day naxe alaan léegi nag
يتنزل علي wax yu bi jógee ci yàlla ji mi ngi ñëw ci man. هامون يأمر ابنه الإلهي Haamun daal mi ngi digal yàllaam ji doom ji nga xam yàlla la أن يذبح ذكور képp ku fi juddooti ci doom waa bi banu Israël di góor nañ la rey ويترك الإناث jigéen ju fi judd yi ñu bàyyi la loolu la yàlla ji Haamun ji wax nee na ku fi juddoot di góor reyal bu dee jigéen dundal loolu risque la de يقول الوحي wax yu baa ngi wax ni إن للعبرانيات ibraniyaat yi nekk ci dëkk bi yépp اسم إحداهما شفرة am na ko tudd Sifra ñi rewle واسم الأخرى فوع ki ñeneen ki fois la tudd ñoom ñooy rewle jigéen ñi فاستدعي القابلتين نعم. وقل لهما na nga woo ñaari ñooñu حينما تولدان العبرانيات nee leen doom ñiy judd ci ay jigéen انظرانهن على الثلاث nañ leen xool nattu leen ñoom ñépp ku ci ëmb ñu xool ba xam كان ابنا ku judd nekk góor nañ ko rey وإن كان بنتا ku judd nekk jigéen nag moom na dund loolu mooy wax yu bi nga xam ne nee na moom la ko amoon wax nañu yabal Sufra sage-femme yi ñu xool jigéen ñépp ku ci toll diggante rek ñu xool la boo juree góor ñu rey boo juree jigéen ñu bàyyi mu dund loolu daal nee na loolu la ko yàllam ji wax أرسلوا إلى القابلتين yónni leen ci ñaari famille yi أما أنت يا نافع يا- يا من كنت yow Naafiya mi nga xam ni bàyyi tex nga ci deret balaa yàlla ji di ma jur yaa nekkoon sama bàyyi deret sama bàyyi tex waaye nag غيب عني kon sa doom ji na fi jóge وكن كفيلا علي na nga gérer ay mbiram بأن يكف لسانه ca mu عن téye الكلام làmmiñam مثل ci man الناس. ak li ma jiite نافع Naafiya déglu ma لئن رأيته بعد su ma ko gisee يوم ginnaaw أو tey سمعت بحدث su أحدث wala muy sos lenn wala muy wax dara لأقتلنه dinaa ko rey ولأقتلنك أنت yow tamit وأخوك. danaa la rey ak magam ji yéen ñëpp sama bi yëpp laay massacré kon Naafiya mi bàyyi taxu papa la ci Firawna léegi nag ñu ngi xool yabale nañ ci ibraniyin yi ñan lañ fay yabal sage-femme yi pour ñu def recensement bi pour mën a xam ñaata jigéen ñoo ëmb ci dëkk bi ndaxte loolu lañ ko wax mooy ku fi juddooti di góor nañu rey ku juddee jigéen nañ ko bàyyi ndax loolu jiitu woon na Firawna géntoon na ko police yi ñëw na ñu ngi noonu léegi nag dañuy ñëw def recensement yi am seeni PV yëpp testé kër yëpp gis nga ñaari sage-femme yaa ngi noonu Sufra ak mbokk mi mu àndal ñooy sage-femme yi ñooy xool jigéen ñi fii mooy fan fii fii la ibrani yi dëkk fii mooy laawiin yi njabootug laawiin sëti laawi fii lañ dëkk fii mooy kër Imran ibnu Yasxar soxnaam bind leen turam yu kaabit la tudd waa léegi yow mi bind may ma dugg xool li fi xew ndax yu kaabit ndax jigéen la wala du jigéen maanaam jigéen wérul la wala déet ñu bàyyi xel ni kii mooy Sufra mooy sage-femme bi ñoom ñaar ñoo ànd léegi nag kooku ubbi buntu mooy Mariam kii moo nekk nekk kii mag yonent yàlla Moussa yow lu xew jigéen lu xew ma nga mel ni kuy tiit ni bul tiit la moo tax nga sol sa yére yu ñuul yi nii ndax sama am daa dee déedéet sama baay dañ ko yóbbu suxra ku dellu soora day dund geneen dund ngay dundaat dund gu bees ana sa yaay doo koy doyee kilifa gee yeble may ma xool ko kilifa gee yeble de bu leen dugg ci kër gi lii du mbiru buur bi képp koo xam ni romb nga li ma la liggéeyloo danaa la booleeg buur bi bu ko defee mu teg la ci yoon xaar leen ba ma ñëw bu leen dugg si ñëw leen fii léegi nag dañuy yaxal dara ci PV bi ci quartier sëti laawi doomi Yaqub ci kër Yasxa soxna si ñu wax Sufra nga xam ne mooy sage-femme bi dugg na fi ngir xool jigéen jooju ñuy tuddee yu kaabit loolu la ñu bind ci rapport bi loolu mooy li njëkk a nekk ci PV bi mooy fii nga xam ne mooy quartier laawi nii
muy sëtu Laawi yi soxna Soufra sage-femme bi dugg na ngir xool waa kër gi jigéen ji ndax toll na diggante wala déet gis ngeen xool na ko ba pare soxna si dafa tiit moom jàpp ne dañ ko yóbbu fa ñu yóbbu baayam ca Suxra mooy fa ñu yóbbu ñëpp Laawi nii yëpp jaam yëpp fa lañ leen yóbbu léegi seet nañ ko ba pare li ñuy wax visite nañ ko ay soxna si xaw naa tiit de yu kaabit dangaa ëmb de léegi fexe la avorté nga noppalu Haaruna ak Mariam doy nañ la ci doom jéemal a avorté ndax buur bi bu xamee ni ëmb nga ca góor nga ëmb dañ lay rey de reyaale ko kon daal ñaari doom yi nga am doy na jéemal a avorté rek bala laa buur bi di la rey reyaale sa doom nga dëgg Soufra wax loolu duma ko def dafa xaraam mukk dafa ci diine Ibrahima dafa xaraam yow soxna si xoolal li wàcc ci yow ci musiba sa ñuul gi sa lu ñuul li kañ nga nekk mel ni kuy nañ koy waxee di kuy tëñ yàgg sa doom gis nga waa Suxra fële ci àll lañ nekk ci ay jafe-jafe doy na waaw kenn du ca dellu si ci jàmm bul tegaat sa jëkkër beneen jafe-jafe déglu li ma lay laay biir ma ni ngay avorté bu ko defee balaa muy àgg ci yenn weer yi nga noppalu sa bopp ci coono yi àdduna nga mujj ci Firawna loolu dafa xaraam ci diiney Ibrahim ñun bakken yàlla dong mi ko bindoon moo ko moom yàlla bindul benn bakken lu dul ci yërmandeem ci wërsëgam la koy tàggate ah man dañoo wax naa bind sa tur ci liste bi de ndax buur bi xam ni kañ ngay war a judd kañ ngay war a am doom ah bu dee góor la dañ koy rey bu dee jigéen la dañ koy bàyyi mu dund loolu la Firawna tëral de te yow ëmb nga kon avorté léegi balaa xale bi balaa janin bi àgg benn étape bi ndax ëmb ñaari weer mën nañ ko yàq sinon rek da ngay sonal sa bopp tët Soufra bàjjanam la mbokkam la waaye soxna si de loolu dafa xaram seen diine Soufra yaa ma daan taxaw ci lu bëree bëri depuis bi Mariam mi juddoo yaa ma taxaw woon li wàccat sama kaw muy diis ñëwaat na ci man kon bëgg gi nga ma bëggoon bu njëkk maa ngi la ñaan nga bëggaan ma ko nang ma jàppe woon sa doom bàjjan maa ngi la ñaan nga jàppe bañ maa siiwal bu ma siiwal yow Soufra allahu akbar du ko nangu proposition boobu moo ko teral mooy mu avorté ndax sharia da koy tere waaye wax na ko ay baat yu diis de nang ma dimbali woon ci Mariam mi dimbale ma tey yu kaa bit bul ragal cey ndeysaan góor la rek góor la waaye Mariam a ngi noonu waaw mooy taaw bi ndeysaan kon xel a ngi dal léegi nag ci PV bi kon amaana danañ ci bañ a bind loolu waaye buñ ko ci bindee de dañ koy commencé ko suivre ba juróom-ñeenti weeree ñu ñëw taxaw ko ba mu am doom bu dee góor ñu rey bu dee jigéen ñu bàyyi mu dund loolu mooy règlement bi Firawna tëral léegi lu Soufra wax ndax dañ koy bind ci PV bi ni ëmb na wala ëmbul ñu déglu cey ndeysaan bindkat yaa ngi noonu di déglu lu xew wax leen bind leen ni kër gi jigéen ëmb fi allahu akbar ma ngoog kon li ñuy wax ni baat boo xamee ni la ko ëmb dëgg la gu feeñ ci biir donte bétiga mooy ñàkk dëgg ngir mën a sowe bakkan ngir mën a jàllale nitu yàlla ngir mën a rawale nitu yàlla loolu feeñ na fii kon Soufra day da ngay mel ni wax ni sax rawal na Mariam ndaxte bis bu waxoon ni am na jigéen ju fi ëmb nii la tudd diw la tudd mi ngi toll ci lii ci ay weer loolu la ñuy bind topp ko ba kere soxna si am doom bu dee góor ñu rey bu dee jigéen ñu daldi bàyyi mu dund soxna si ëmb na mu Yukabit di soxna si Mariam safurlaa di soxna si Imran
kan la ëmb di ngeen ci xam dara incha allah su suñu jotaay bii di ñëw bu soobee yàlla. mbokk yi kon mi ngi noonu gis ngeen Firawna Haamaan nax na ko ba dugg ca loolu mooy pexe yi état di def la plupart di nga gis ku sàkk pexe ba dugg ci état fekk diil ak naxaate moo ko fa dugal. Haamaan noonu la def fexe ne léegi ba bokk ci état bi dugg na. Firawna nee na ko bis ni tey jël naa la ngay sama ministre sama jëwriñ ju njëkk joo xam ne ni kenn du la moyal wax loo wax la ñuy def. ñaareel bi say diisoo yow lu ñuy diisoo la nga ci indi loolu la ñuy wéyal. léegi teg na ko ci wetam. Haamaan nag bi nga xamee ni gis nañu feeñu sinon moom nga xamee ni mooy doom bàyyi Firawna dugg na ci diine ji gis nañ ni gëm na millatu Ibrahim. léegi nag problème am na loolu déjà mu nekk benn problème bu dugg ci biir état bi. léegi Firawna décision bi mu jël ginnaaw bi mu diisoo ko Haamaan la ko Haamaan wax mooy man du man maay diisoo wala maay jox xalaat ndax man ab jaam la awma xalaat waaye yàlla ji mooy wax ak man lu ma wax laa lay wax. nee na dani koo ku juddu di góor rayal ku juddu di jigéen dundalal donte loolu la ñuy def. kon commencé nañu def sensibilisation yi commencé nañu def chiffre mi ngi noonu commencé nañoo def li ñuy waxti saytu yi. gis nañ ni kon dugg nañu kër Imran soxna sama yukaabit toll na diggante waaye nag laajoon na chauffeur pour mu bañ a xamle ni moom ëmb na. léegi loolu la ñu noté ca PV ba mooy kenn ëmb fi. léegi la cay tegu lan moo cay tegu danañ ko xam ci suñu jotaayu ñetteel bi incha allah. ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal technique bi Alfayda Sarr moo ci nekkoon kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu di leen xaar ci beneen épisode incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.